bismillah barke borom Tuuba a'uuzu billahi min ash-shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa mawlana muhammadin al-makin wa ala alihi wa sahabatihi xurril mayamin assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu bokki jullit yi bokki taalibe yi noo ngi leen di nuyu noo ngi leen di ziyaara noo ngi leen di balu xaq noo ngi leen di bal aq tey ñaan yàlla boo leen jéggal barkeb si Ahmad Bamba di yëkkati nuyoo boobu nag ci ndigalal sunu kilifa yu tedd ya nga xam ne ca ñoom lañ bàyyi ko te bu nu tuddee sëriñ Amar Diagne ak alxaaji Njaga Diagne rek almuxtaar yóbbaale nañ mbooleem njabootuk maam Njaga Fatim Diagne gépp waaye itam nag ànd kook bokk yi tedd yi ma àndal ñu di ay mbokk doon ay taalibe doon ay kóllëre ñu yóbbaale mbooleem bokki njaañ dafa des te ñëpp amoon yéenay ñëw muy nuyoo bu sell boo xam ne mi ngi jëm si ci mbooleem bokki jaylaan yi ñu teg ko ci loxob kilifa dëkk bi di sunu baay sëriñ Moor Ñang ak sëriñ Moor Jaara borom kàddu yu pëstéef yi ak sëriñ Cekk mi nga xam ne mooy sunu bunt ci mboolem mbokki jaylaan yépp yàlla na yàlla yàggal ko te barkeel ñuy seede ne am nañ mbégte mu rëy mu kawe ci yëg tawféexi sunu borom jim ñu baaxee ba ñu bokk ak yéen jotaay bii nga xam ne du gan ci nun waaye ñu daa ko ànd ak sunu jëwriñ ju ràññ ko ja nga xam ne muy sëriñ Amar Wadd nga xam ne liggéey bi su yaatoo ba agsi fii rafete nii fa séefoo nii lépp taxawaayam la ak njàmbaaram ba tax tey mu dem fekki wét li ko ci boromam waaye mel ne dara manqué ci liggéey bi ndax mat gu mat kon kooku du jóg ci xel yi du jóg ci xol yi ndax jataay yépp ay jataayam la yàlla nañu ko yàlla fayal yàlla nañu ko yàlla gërëmal sànq bi ko sëñ Baara di décrire daa mel ne maa ngi jàkkaarloog jëmm ja di fàttali ko kurus ga ak téere yam daan bokk gor ndeysaan nga xam ne kon adduna bii nu nekk ci lu baax rek moo am solo ndax am na ñoo xam ne kat ña nga ca barsàq waaye lan daan yor bu ñu leen fàttali ko kenn mënu ko tudd kon nag kooku royukaay dëgg la yàlla na suufu su njaañ woyof ci kaw te liggéey bii ba addunay tukki su nu ko dajee def ko rek aw yiwam ma ngi koy fokk foofu ndax daa bokk ci jëf yi nga xam ne jiwa du dog kon yàlla na ko yàlla yërëm moo ñi mel ne ñoom ñi ñu tudd ñëpp ak nañ tudd mu mel ne kàddu yi ma jiitu wax nañ fi wax yoo xam ne képp ku ko dégg doy na la ab xam-xam ci liggéey bi nga xam ne ñun moom la ñu ànd ak yéen waaye doy na la it ab soññee ci pas-pas ngir loo doon jàpp nga yokk waaye sunu kaddu day lu munta ñàkk ndax li nu amul lu dul moom muy Sëriñ Tuubaa te lu ne mën nañ ko ñàkk ba mu def liggéeyal ko ni Sëñ Sekk wax liggéey boobu yi sunu ko àndee ak yéen ngeen tànn ma ca may seen jawriñ ngeen di ci jëf lu rëy te du ngeen ma gis du ngeen ma dégg
ndax fopp sëñ Bàmba teg ko ci seen kanam defe naa ne nag atum yàlla suñ demee ba bis ba nga xam ne nag ci yoon war a dajee nag ngir santale yàlla sëñ Bàmba moom mi nga xam ne moom la ñuy liggéeyal laaj na ñu ñëw teew ci seen kanam maak lenn ci mbooloo mi ngir ngeen xam ne daaw ba ren lépp lu fi jaar ci liggéey te ànd ko ak yéen loola bàyyi nañ ca xel te yëg nañ ko te safar nañ ko noo ngi koy sant noo ngi koy gërëm loolu képp mooy seer kon suñ fi ñëwee bu ñëpp waxoon it sama kàddu moom mënut a ñàkk wax ndax jëf ji ni mu toll cant gi mënu koo matale kon génn ci as lëf ba ngeen xam ne ëmbal nañ leen ko loolu rek mooy kàddu yi waaye nee naa sun ñëwoon fii wàcc ngeen xool ñu xool leen delluwaat njaay doy na sëkk ndax sëñ Abdou Hakim dafa maa waxoon ne ma tax a jàdd rek daa rëy waxuma laa tax a jóg suñ jaaroon fii yëg ne fii mooy jeelaan nga ne naa jàdd gis leen doo ko jàll neen loolu ku la yëg moo koy def waxuma ne koo xam ne ba mu taalee oto moom yow yaa ko tax a jóg kon kooku gàtt amatu fa ñoo ngi ñaan yàlla nañ ko yàgg ànd li ci des nag mooy fàttalante wax naa ne fàttalante ak soññee yëfu saxut ñu koy def daa bokk ci yoon wi waaye daa bokk ci diine ji ndax rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam suñu borom da ko waxoon ne ko wa dakkir bil qur'ani man yaxaafu waxiidi aaya boobu suñu borom sant na ko ci muy soññee waaye itam nag xamal na ko kan lay war a soññi ak ci lan la war a soññee ki mu war a soññi mooy koo xam ne su ko waxee dana ko dégg li mu koy soññi mooy itam ci alxuraan ji nga xam ne jëfe ak jëfe ndigal digle ak tere moo ko tax kon ay jullit fu mu daje te jaamu yàlla ak liggéey suñu tax na daje foofee soññante war na fa ndax la leen boole tax na ku ca wax danoon la dégg loolu képp moo waral soññee bi waaye xam na ne ay jàmbaar tigi moo fi nekk la ca toppat mooy itam Sëriñ Tuubaa mii nga xam ne mooy sunu sëriñ mooy sunu wasila mooy sunu yaakaar tey ëllëg ni ko la doxoon amuñu ci kanamu sunu borom lu gën a rëy lu yaakaar lu dul moom ba tax duñ day di ko liggéeyal sunu giirug dund kon suñu dajee war nañoo soññante ci jëmm jooju fàttalante ca gën caa taxawaat may wax ne liggéey Sëriñ Tuubaa bii ñu ànd nañ xam ne boole wuñ ci sunu bopp ndax ñëw ma fii di leen waar mbaa ma di leen xubb mbaa ma di leen campagne déedéet defuma ko feneen nit nag ndax sëñ bi daa waxoon ne bul jóg du wëndeelu ngir ñu xam la nekkal ci lu ñu xam daa waxoon ne lastu ajuulu liltimaasi maarifa nakiratan kuntu wasirtu maarifa nee na jóguma di war adduna ndax bëgg waa adduna xam ma ku kenn xamut laa woon waaye ma nekk lu ñu xam rek bu mujj ñëpp xam ma ku xamul suñu Bàmba amut de waaye jël fenn ngir bëgg ñu xam ko lam nekk mooy lu wóor waaye defe naa tund wi itam sëñ moo dama ko fenn di wootee ka campagne nga bëgg ñu xam waaye nag lam nekk ci Sëriñ Tuubaa te muy dëgg ci moom yéen ngeen nekk ci Sëriñ Tuubaa fii muy dëgg ci yéen day mel ne xet googoo bu gëndaloo rek ñaar ñooy jaxasoo duut mën a ñàkk ndax suñ bay jaxat day wax naan mbokkay ka bokk ak yow xol say waxit di waxam seeni jëfit bokk muy sa caa bi ngay gaawam mooy suñ jëmm yii ba aljana nag ni lay dem li mu leen wax noonu rek buñ ci gis lu dul sëriñ bi foofii nag fi lay soññee ne takk laxasaay mi ngi doog a jot sëñ Mor nañ xam ne lépp lu defoon ci la weesu waajtaay rek la waaye liggéey bi mi ngi doog a tàmbali ñaari bis yi ñu dëgmal ci lay tàmbalee yëkkati ko jëm kaw te dootu laal suuf ba faaw waxuma laal suuf waaye danga daay sax dootu ko def insha allahu taala ndax jëw yi ñu dafa doon fondement bi dëgër na te ñu ko bàyyee mën nañoo yëkkati kon na ci seen xel dal laxasaay googu nag ci laa bëgg a dikk ndax la ko tàmbali yooyu ci Seydina Muhammad ba fii ñu taxaw nii ku ma sa jóg ne dann yàlla mbaa nga nekk ci dëgg boo noyee bopp doo dem da nga gis lu ne da nga dégg lu ne maam caat bay bi mu jàng moo ma ko wax Sëñ Tuubaa nee na yonent yàlla Muhammad madinatu xilmin la wax mooy njëndal xam-xam
murtajin ku ñëpp yaakaar moom la mindatun la naa mooy xéwal gu ñu yàlla andi waaye jëri un ku dëgër bopp la li mu andi woon Makka bu dëgëroon bopp du jàll ndax ay baay dañ ko xeexee ba bëgg ci dara danga taxaw ne ko dañoo bëgg nga wax ñu loo bëgg bu dee alal nga bëgg ñu jox la ko ba mu doy bu dee nguur nga bëgg ñu jiital la nga doon sunu buur te nga bàyyi li ngay wax ni ñu jaamu suñu yàlla yi nekkoon mu ne leen su ngeen foboon asamaan si teg ko ci sama jant bi teg ko ci sama ndeyjoor bii fob weer wi teg ko ci sama càmmooy bii du tax mukk ma bàyyi lii may wax ba yàlla feeral ko ni mu ko bëgg ak siwul tey yii dëgër bopp moo ko war Sëriñ Tuuba lii mu andi tey jii bu dëgër woon bopp du jàll ndax la ko bokk yow waxoon su ko nangoon du génn Mbàkke Bawol sañ ci Daaru Salaam waaye daal lank xam ne yàgg dañ koy fekk si loolu waral Tuuba am Tuuba ak Mbàkke fa ëpp ñaata Tuuba moo am dëgg da nga koy wéet yamale xumbut ak wéet waaye saa boo ci wéetee te muy dëgg boo ci wéet li ko doxee kon nañ xam ne lii nu nekk mooy dëgg ma di leen seedeel na Sëriñ Tuuba wuyu nañ ci nag tund njaay ñu yi dëkk maam Njaga Fatim bi ak li ko wër xéewal dana wàcc ci njàmbur goo xam ne foofu lay jaara ba dañ njàmbur wër Sénégal te barke Sëriñ Bamba moo koy wax ndax nee naa leen daa am ko xam ne njàmbur day ñoom dañoo am Sëriñ Tuuba loo xam ne ndax foo jaar ci njàmbur ñoom Sëriñ Tuuba julli na fa man leen Sëriñ Tuuba dafay fekk baax ak alxuraan Sëriñ Tuuba fi la ko fekk waaye barke la fa indi sëñ bi nag bi mu ñëwee njàmbur moom daa fekk ñëpp di ay sang kaa nga ko fóoree ko jaamu xati yàlla képp moo defoon tunu njàmbur moo tax fu ne mën a pajoo waaye barke nag Sëriñ Tuuba moo ko fi indi moo tax dëkk fu mu jaar lu mu laal barke nekk nañ xool maam Njaga Fatim mii nga xam ne kenn ëpp ko wilaaya ci suñu borom waaye la ko dala ci moom ba ci maam Moussa Diagne ak la tàmbalee ci maam Moussa jëm tey la jiitu woon la ka jébul Sëriñ Tuuba la ko jiitu ak gannaaw ka jébul bu ñu xoolee dana xam lan mooy barke Sëriñ Mbay Jaañ daa waxoon ne ñoo jiitu woon ci Njaga Fatim day tawfiix ji mën a ëppal mooy li ma dajee Sëriñ Tuuba rek kon nañ xam ne sëriñ bi laal texe la ñun bu nu laal nañ ci moy sant nañ leen bu baax nag ndax liggéey bii de lu ne daj nañ ko ci lu ne dégg nañ ko ci waaye tey gis nga fi agsi fii ak ni mu rafet nee naa leen fooy mën a jógee ci àdduna fekk suñu fii dooñu jàngal ak teel bi ndax xam nañ moom dong la ñuy dund dooñu jàngal ak jaamu yàlla ndax xam nañ ci la nekk dooñu jàngal mbaax loolu kon war nañ ko sant yàlla te xamee ko ci suñu bopp kon yàlla nañu yàlla dina dimbali te sëriñ bi teg ñu loxo teg goo xamante ne ku mu ko mas a teg ku ne ne nga yëkkat te dootoo topp kon suñu xol sedd na ci yéen lool Sëriñ Tuuba moomu nag lan def ñun mu nekk suñu royukaay ndax Sëriñ Saliou Mbacké daa waxoon ne bu kenn Sëriñ Tuuba kenn mënu ko roy nee na ku kenn mënut a roy amut yonent bi moo gën ñëpp te yàlla daa wax ne roy leen ko laqad kaana lakum fi rasulillahi iswatun hasana daane ku kenn mënut a mel na moom moo am kon Ahmadou Bamba jaamu bi yàlla dootu mel na moom waaye roy gi nag day tax ba lëgatee koo jamonoonteel te deful na yow du la dam da nga koy gën a say morom mooy nañ xool itteem ja pas-pasam ba sangam ba mu doon liggéeyal fam ko tegoon ak na fam tegoon liggéey ba ñun ñu teg fa jëmmam ji teg fa liggéey bi ñu koy liggéey ñun jotuwuñ ci sëñ yonent bi waaye Ahmadou moom jot na ci dalla ni allahu ala muhammad yàlla comme tegtal nga gis ko waxaada ni muhammadu li sama di yonent bi kum ñoddi nga àgg ñun kooku mooy sunu waay kon yàlla ñu yàlla taas ci barkeem moom nag daa waxoon ne xafistu ma zina xanit dafaatiri fala takun an xidmati dafaatiri Sëñ Tuubaa nee na yàlla xamal na ma ba xamal ma lu nekkul ci téere yi waaye nam teg mooy kon ngallaawaay foo fekk sama liggéey bu ca yow lu tax mu wax loolu xam na la nga ca mën a amee te suñ jotaay yi yëpp ànd nga liggéey Sëñ Bàmba rek la yàlla na sax ba faw bis bii nu dëgmal nag maa ngi leen ci soññaat la ma leen waxoon nañ ko téye def ko muy suñ màggal Tuubaa la ma leen waxoon ndax sëriñ bi kët dafa ko rek natt bi mu ñëwee
da koo aakimu ne toog leen ma liggéey ñëw ngeen añ muñ ko ba mu jeex te bu noonu jëleen ngànnaay yi mag ña jël ko am na suñ maam yéen bay xakoon duñu leen fekk léegi dee ca xare ba liggéey ko ba mu jeex mu ñëw ne damaa bëgg ngeen sant la ma yàlla bu ngeen defee ma bokk ak yéen sëriñ ci Sëriñ Tuubaa lañ xam ne i'malu aala Daawuud si kon jooju yàlla wax Sëriñ Tuubaa moo ko firi suñu doom daa wax ne cant du ay wax ay jëf la moo tax Sëriñ Tuubaa bi ne santale leen ma yàlla daa wax ne dara ci gannaaw ba ci gileem nit lim gën a bëgg ci xolam mooy alal la yàlla lim gën a bëgg ci àdduna mooy jaamam yii ku leen jox ñu lekk ba suur kooku la yàlla gën a bëgg mu ne li daal ci gannaaw ba ci gileem lu ci waay am man na nga ko def soo noppee nag sant leen ma ko yàlla maa ngi lu bokk xoolal loolu moo tax ma ne nun nag bala ñoo dem Touba di sant la ci Sëriñ Touba yàlla dañuy daje fii ci Njàmbur ci njaañu maam Njaga Fatim ànd ko tund wépp ak képp ku nu nangul ñu sant la yàlla Sëriñ Touba ndax Sëriñ Touba yàlla ko njëkk si doo ko dem nag Touba nag sant la ci Sëriñ Touba yàlla doo ko dikkaat njaan nag màggal Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam lii mooy liggéey bi du leneen taal ñu ngi lu ci nekk bu ci ngërëma yàlla amul ma xam ne kon ngërëma yàlla ñu ko fenn loolu yi nag moo tax man leen bis yi ñuy def liñ ciy def jëf liñ ciy jëf moo lay xamal ne ak cant la ndax la ci njëkk mooy setal barab yoo xam ne ay jaami yàllaa fay toog di fa dàq seen wërsëg mbaa di fa waxtaani seen i mbir yow nga jaar fa setal moom sa ba ëllëg ku fa toog mën a yaatu te yow doo fa toog mën naa ñu def ko addiyee borom Tuuba li ci toppaat xool ñoo xamante ni si kenn nit képp koo xam ne am na feebar nga taxaw ko jox ko ordonnance mu faju ci ba wér loolu kenn xamul ab fayam loolu du ay jëf ñu def ko addiyee Sëriñ Tuuba wëlbatu ko nag jàng alxuraan xasida luñ man nga xam ne mën naa jariñ ñii dund mën naa jariñ ñii faat wëlbatu ko nag dafa xéwal yoo xam ne gars yi ñu ngi nii moom rek la ñuy wër nga defal ko ba mel na war a mel nga jox leen ñu xéwal ba ne alhamdulilahi rabbil alamin waaw si loolu lu ci nekk wëlbatu ko nag nitu yàlla koo xamante ni si jaamu yàlla képp la jeexatu ak dundam fu mu teg tànkam yàlla mën naa jégal ña fa nekk la nga nekk ñok ba mu tax ko yëkkati ko ñëw fekk si foofu waxuma la ko ko siyaar ko ko jox loxo waaye koo gis kat ndax Sëriñ Tuubaa fan nasaratun la ñu wax ñun ñooy sonn rek jàkkante bëgg a sonn seen kenn fu bëgg a jox loxo waaye Sëriñ Tuubaa nee na fa nasratul xubbi min ash-shaykhi ila muridihi hiya al-masaaya nee na sëñ matul sëriñ soo toogee ne jàkk bëtam tege ci taalibe bi xolam sedd ci moom yàlla yëkkati taalibe boobu mu jëm ko moo tax ma bëgg kilifa gi fu mën na ñëw nañ amuk taalibe rek nuyoog ñàkk nuyoo kooku du dara taalibe googu bu ñu ko ci yow soo demee ba jox ko loxo yi du la jëriñ dara moo tax sëñ Bay Jaxate ne tabbi ay wanagam yomb na waaye tabbi xolam jafe na nañ fexe ba tabbi ci xol sëñ bi kon lii mooy li ñu àndandoo di ko def fas yéene nag sant la yàlla Sëriñ Tuuba su jeexee nag ca ngoon nga ñu toog surtout sëñ Bamba ñëw doon bëtub xalifa bi doon loxoom seede jotaay boobu te bañ koy tàmbali xamul woon ne moom moo koy seede si kon sëñ benn nangul waaye bay moom lu ñu bëggati li ñu am nañ ko xam buñ ko fooyee buñ ko yuxumal adduna bépp danañ ko fekk sant nañ leen gërëm nañ su àggee fii nag taxaw seen taxawaay la kon maa ngi sant waa Njaañ maa ngi sant samay bokk maa ngi sant mboolem li war a Njaañ maa ngi sant waa adduna bépp ndax benn loxo mënut a taj te sëñ Bay Jaxate nee na ku am la ngay wut te yàggoo àll gëj fa sa kër loo bay bayoo kent boolal maa ngi ne sama bokk képp laa toog nekk ci li ma nekk te saa bu ma génnee fekk li war dafa lépp jag sëñ Bamba rek a tax kon waruñoo sant yàlla kon jërë ngeen jëfati jërë ngeen jëfati jërë ngeen jëfati sant nañ ñëpp nag képp koo xam ne taxaw nga ci ak moo ci mën a taxawee yow xamal nga sa bopp waaye Ahmadu bi tax nga tax moo la ko gën a xam moom kenn du ko nax sëñ Mor lijjantiwul kenn mënut a lijjanti boppam waaye Ahmadu mooy lijjantee yàlla nañu boole lijjanti àdduna ak àllaaxira jërë ngeen jëf te suñ kilifa yàgg ci suñu kanam suñu yéene yi am nag ci tund wii ni ngeen ma ñaanal yàlla suturaal ma bañ àggale ko te ànd ko génn dara bañ tegal encore jërë ngeen jëf waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu